5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. voilà mbokk yi ñoo ngi fii ci université Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne sëñ Mountakha Mbacké joxe na ndigal pour rek ñu tijji li nga xam ne moo di université bi tàmbale li nga xam ne moo di liggéey bi sëñ Mountakha Mbacké nag joxe ndigal niki suba pour rek ñu tijji li nga xam ne moo di université bi nga xam ne moo nekk fii ci Touba Madiyana sëñ Mountakha Mbacké nag daal dinay joxe ndigal rek pour ñu tàmbale li nga xam ne moo di jàngale mi ci université bi nga xam ne ñu ngi koy defar sax te àggagul waaye lu ci mën di am jamono ji incha allah niki suba dinañ ko tijji waaye ngeen xaar ñu fii ci chaîne bi ci 5M TV Sénégal lépp loo xam ne moo ci tukkee ko bëgg na leen koo dëgtal ci chaîne bi di 5M TV Sénégal ngeen wéy di ñu topp rek di ñu bàyyi xel ci chaîne bi jaa ngeen jëf ci topp gi.